Salut les amis, est-ce que vous êtes bien? Man mangi sant yalla bu baax alhamdulillah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné au maximum comme ni ngeen koy defee parce que temps yi moom quand même je fais vraiment des vidéos régulièrement temps yi moom quand même du ngeen wax damarade et tout donc bon ça va quoi. Alors tey nag dañuy ñëw wan leen nan la ñuy swapper ay crypto-monnaie. Bu ngeen déggee swapper mooy échanger crypto-monnaie entre ñoom. Par exemple ñu jël ay BNB échanger ko contre ay TRX wala ay TRX échanger ko contre ay USDT mooy ay dollar stable coin ci wàllum crypto. Donc tout d'abord bu fekkee comprendre leen crypto-monnaie je vous demande ngeen dem ci chaîne bi ngeen seetaan vidéo bu ñu bind comment comprendre les crypto-monnaies en wolof. Donc loolu ko seetaan di nga comprendre d'abord base crypto-monnaie. D'ailleurs j'ai décidé de faire une vidéo comme ça moo xam ne dama koy gën a expliquer même la vidéo si elle dure 30 minutes ça va quand même dina tax ngeen comprendre. Alors tey lañ la ñuy wane ci vidéo bi nan la ñuy swapper crypto-monnaie. Méthode bi nag mën na marcher ak boo amee Binance non quand même boo yoree Trust Wallet wala MetaMask parce que ñaari wallet yooyu la ëpp ñu utiliser à part Binance. Donc parce que même boo jëndee sa crypto Binance da nga koy transférer ci sa Trust Wallet wala jëlee sa crypto Binance transférer ko ci sa MetaMask. Alors allons-y faire wan leen nan la ñuy def ba swapper crypto. Ok les gars, tout d'abord da ngay ñëw dugg ci sa Safari directement boo bësee lien bi ci description bi dina la indi site bi. Après boo duggee ci buy directement fii mën nga échanger say crypto par exemple ay USDT contre ay Ariva wala yeneen crypto. Y a beaucoup de crypto. Par exemple fii damay ñëw rechercher USDT TRC20 maanaam mooy USDT réseau Tron USDT TRC20 wala nga dem rechercher beneen réseau crypto-monnaie bu la neex nga bind maanaam solde bi nga yor maanaam par exemple ñaata USDT nga bëgg transférer. Par exemple damay bind $240 en USDT ma bëgg ko def Ariva directement daf may indil ñaata Ariva laa ko bëgg a def. Donc voilà directement wan na ma ko. Ok léegi par exemple bu ma demee xool Ariva fii ci suuf après damay ñëw sélectionner sama USDT yi fu ñu nekk. Ok après ma ñëw xool beneen crypto bu ma bëgg swapper directement. Par exemple bu ma defee BNB après directement mën naa swapper ay BNB $240 en BNB parce que BNB mën nga ko swapper ay crypto yu bari. Donc léegi bu ma defee $240 yi après dañ may laaj sama adresse bu ma war a recevoir BNB. Damay dem ci Trust Wallet bi sélectionner BNB bës adresse bi copier ko ñëw coller ko ci change now bi. après bu ma ko coller ba pare damay ñëw bës next. boo bësee next léegi da ngay bës exchange. boo bësee exchange dañ lay wax pour nga envoyer $240 USDT yi ci adresse boobu. damay dem léegi copier adresse bi dem Trust Wallet dem ci adresse fu ñu envoyer ma coller ko ci ba pare bind $240 bës submit. après fii nii nag damay bës confirme directement. bu ma bësee confirme ok après ma xaar envoi bi dem. Ok les gars, après plusieurs minutes d'attente léegi gis nañ ni USDT yi mu ngi nekk confirmation pour envoyer leen ko. léegi envoyer nañ leen ko léegi ñoom confirmer nañ ni jot nañ ko. ñu ngi échanger crypto USDT yi en BNB maanaam ñoom ñu ngi lay envoyer BNB yi nga war a jot ci sa Trust Wallet. léegi nag desul dara lu dul patienter da ngay patienter quelque temps ñoom ñu envoyer la USDT maanaam BNB yi nga swapper. lii nag mën nga swapper crypto yu la neex ay BNB ay USDT ay crypto yu bari. D'ailleurs dina utile trop sax lii parce que moom lañu utiliser souvent pour swapper ay crypto ci ñoom. ok les gars lay mu ngi en cours d'envoi gis ngeen jot nañ BNB yi. bu ñu demee directement Trust Wallet dañuy gis jot nañ BNB yi avec succès. bu ñu actualiser da ngay gis suñu solde day changer automatiquement BNB yi 146 000 c'est bon. Donc voilà comment ça marche.